أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar di am mbégte ci teewaat fii am luñ leen fas yéene jàngal wala luñ leen fas yéene expliquer wala luñ leen fas yéene labiré dafa am sabab nag c'est pas parce que dama ñëw rek taxaw ni di ko leeral déedéet dafa bari ay bokki jullit yu ko sàkku ci man moo tax ma ne naa ñëw ci jàngalekaay bi nga xam ne moo gën a yaatu muy kaala gi naka lañ koy defee mu bari loolu ñoo xam ne dañoo jëloon décision jàng ko fay ñu ñëw ma jàngal leen ko ñu fay yàlla xam na ko am na ñoo xam ne jaral na leen jël seen temps ñëw ma fexe bañ mën ko ñu fay nga ne c'est pas la peine ñun ñëpp ay jullit lañ te kenn ku ci ne bëgg-bëggam ak man-manam war na ko mën a yaatal ba bu fekkente ne beneen mbokkum jullitam bëgg na ko mën a jàppandi donc moo waral ñu taxaw fii tey fas yéene ko expliquer kaala gi nag boo ko defee ba pare day taxawaayu mbaxana mu bari nag avantage yu ëppalee mbaxana kon kenn ku ne ak la ko ci yitteel man nag yàlla dogal na du lu ma jàng du lu ma def formation waaye expérience yàgg naa ko def ba tellement mujj naa ko trouver ci yoo xam ne sax vraiment léegi nag bu ñu baree bari ci nit ñi sàkkoo ne dañ koo bëgg a man yàlla xam na ne bari ñoo xam ne ni dañuy wax ne bu ko jaree ñu fay ñu jàngal leen ko mu ne nag naa ko expliquer ci explication bu leer ci jumtukaay yi nga xam ne loo fa jaarale mu yaatu donc moo waral tey ma ñëw fas yéene ko bokki jullit yi alors kon li ci jiitu mooy koy dindi dama leen di wax ban kaala la bi ma koy defee man xëy na boo amee beneen def ko waaye bi ma koy defee mooy bii nga xam ne 1500 lay jar 1500 moom lañ koy jaayee foo dem ci gox yi moo xam nga nekk Touba wala nga ne feneen foo fi dem mën nañ la koo jaayee 1500 mën naa am ñu ko ëppal mën naa am ñu ko matalut kaala gi ni ngay def ci ni mu kaaree doo ko leme noonu danga koy leme nii voilà nii nga koy leme nii léegi nag nga indi cat lii nga indi ko nii 2 fois koy indi lem ko indiwaat ko voilà mu def nii nga def nii boo ko tegee sa bopp nag lii des fii muy ëpp lii des ci ginnaaw parce que lii des ci fii mooy wër donc moo war a ëpp bu ëppee ci ginnaaw pour mu wër du yomb du mën a wër voilà donc ma def nii fii dama koy téye bu dëgër nag def nii mu wër ma def nii bu dëgër tey dëgër gis nga day mel lu lay làq waaye defal nii ba pare rek gis nga ci ginnaaw ni ma ko téye nii ci ginnaaw ma def nii dugal ko fii ci biir dama koy dugal nii ci biir ma dugal naa ko lii dinaa ko defar waaye ñëwaguma ci kanam lay ñëw ba pare ma def nii comme lii ma dugal yi mel na luy kii ma dugal ko ci biir xoolal ni may def nii
c'est simple gis nga boo dugalee yooyu ba pare nga ñëw fële ca kaw defar ko nag dugal yi ci ne ca bitti te mel ne gis nga ndeysaan c'est simple day nuru lu compliqué waaye pas tellement gis nga boo ko defaree ba pare yow yaa koy dugal gis nga ni ma koy dugalee nii ci biir pour mu tolloo jekk daa mel lu koy boxam li ñuy wax boxoñ ce qu'on dit boxoñ voilà après nga dugalaat yi léegi nag lii mën a wax naan dinaa ci ñëw dama koy dugal ci biir voilà bu ko defee foofu tolloo na nuru na lu ami coono nag mais boo ko xasee kii rek yooyu yëpp mën na cee bañ a wax dëgg yàlla voilà gis nga kaala gi nii rek lañ koy defee nii rek la je pense que dikk na alors bu la fekkee ci lu mel ne naaj bu tàng wala mu fekk la fukki bu la neexee mën nga caa dolli indi kii bi comme li desoon fii da nga koy indi mel ne nga xam day taxaw taxawaay parasol comme nii voilà parce que boo ko indee day taxaw taxawaayu parasol gis nga c'est simple bu la neexee ba nii bu ko defee boo doon dox ci naaj wi tey doo ko yëg bu la neexee it bàyyi ko ne nii nag maam toujours mooy gën a kii waaye ñaar la nii moo mën ko def ci bu naaj amut dara amut nga bàyyi ko nii nga xam ne dana jekk noonu waaye bu fekkee naaj am na it bu la neexee boole ko moom surtout booy julli ji ajuma te temps mu dox bi nga xam ne bëggoo dugg oto boo ko defee noonu mën na laa protéger de trop lu bëree bëri ci jant bi. alors kon ñu ngi amaan mbégte bu baax a baax di ñaan yàlla def jàmm ci réewum Sénégal ak mboolem réewi jullit tey jii di vendredi yemoo bis bi mujj ci weeru koor gi muy 2023 ñu ngi ñaan yàlla nangul ñu sunu koor te fekke loo ñu at yu bëree bëri ñu ànd ak wér mu sàmm ñu aar ñu gën ñu xettal ci boppam maa ngi koy ñaan ci barkeb mboolem ku yàlla gërëm barkeb Xadimal Musaa barkeb Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam barkeb mboolem mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo tëdd ci suufu Sénégal mi nga kon alhamdulillah jërë ngeen jëf alhamdulillahi rabbil alamin